ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk internet ci Buzz 221 HD dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi ñu daal di àddu nag ginnaaw rek moomee Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru di wax ni tey ji ci suba nag daal dinay bokk ci ab ndaje boo xam ne rek dañ doon amal lu ñeel nag forum mondial bu jëm ci wàllu économie sociale ak solidaire ak kile di njiitu réew mi Macky Sall ca teewaay itam madame Victorine Ndeye moom mi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu microfinance ak l'économie sociale ak solidaire ak kile di monsieur Pierre Wirming ak maire bu Bordeaux ba ci président bu GSEF ak maire bile di Malick Diop coordonnateur régional bu RATEC moom ba tey rek moom Barthélémy Dias ma ngay daal di rek wax ni daal di nay profito ci bile nag ndaje daal di rek fàttali lu jëm ci bile plateforme di Dakar 2023 30 di laaj rek jëm ci participants yi maanaam ña ca bokk ak partenaires yi nga xam ni ña ca ëpp rek ay ndaw lañu nag rôle bu am solo ba ñuy jouer ci wàllu koom-koom waaye itam ci wàllu social ak solidaire ba tax na nag ma ngay wax ni avenir bi nag moom mi ngi suñu loxo jamono ji Dakar nag moom war nañ ko mën a saytuwaat bu baax a baax jëm ci lu nu mel yokkute boobee ndax mbir mi sax nag day wéy ba ci nag samedi bile juróom-benn fan bile panel nag tamit dinañ ko daal di wéyal itam ba rek semaine bile.